salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diina 4 TV ñu nuy leen bu baax ziar leen ñu dellu si waat tey ci lu am solo ci ñi bëgg a xam seen biddiw wala seen tabian wala seeni sarax te boo ko doon tënk ci tubaab rek moom la ñu tudde médium nga xam ne nit ki bu xësee xam biddiwam ak xat-xat bu mu nekkoon bu xamee sarax ba muy àndal yàlla mën na ko caa dimbale ba problème yam nekkoon dal di saafarawu kon ñu bàyyi ko xel ci tur yi ñu jot nag. Vidéo bu njëkk bi di numéro 1 bi dañ ci indi ñaari tur yi ñu bàyyi ko xel mooy maanaam Fatou Gaye mooy Fatoumata Gaye ak Cheikh Gaye maanaam Fatou Gaye ak Cheikh Gaye la ñuy indi ci vidéo bu njëkk bi ci des ñu indi ca Cheikh Seck Khadim Diop ak Fatoumata Ndiaye ñu def ko ñaari vidéo ñu bàyyi ko xel waaye ñaar yëpp rek incha allah moom mooy dugg léegi nii ci guddi gi bu soobee yàlla. kon bu dee Cheikh Gaye dañuy wax ne tabiam ndox la étoile am nag di maanaam mariix mu bàyyi ko xel moom mi bokk ci étoile boobu nag yàlla mën naa dogal dundam gi xaw a bari ay jafe-jafe bari ay gàllankoor loolu mën na ko bàyyi xel waaye ay saraxam moom soow la ak suukar moo ci gën a bari bu ko dee def soow ak suukar yàlla suñ borom mën na ko dimbali ba ay mbiram ubbi ku gën a dox bu baax a baax mu bàyyi ko xel mu bind saar wi ñu wax wal fajri bu ko bindee juróom-ñaari yoon moom wal fajri boole ko sungufu waswasoor ak xorom ak suukar di ko sangoo yàlla suñu borom mën na koo dimbali moom Cheikh Gaye mu bàyyi ko xel. étoile bi nag bu dee dimanche dafay génn 8h ci suba bu dee dimanche maanaam bëccëg gi dafay génn 8h bu duggee dina dellu si waat 3h mooy 15h mu bàyyi ko xel baax a baax. bu dee altine ci bëccëg bi ba tey dafay génn 12h kon moom altine benn yoon lay génn mu bàyyi ko xel bu baax a baax ci waxtu yooyu nag mooy li ci baax mooy moom buy tàmbale dara mu mën ko tàmbale ci waxtu yi nga xam ne étoile am dafay génn mu bàyyi ko xel. bu dee mardi étoile am dafay génn 9h ci suba 9h ci suba lay génn bu duggee dina dellu si waat 4h maanaam 16h ci ngoon mu bàyyi ko xel. lii nag sax bokk na ci sëriñ yi nga xam ne moom lañ ñooy yëngu ci wàllu ñaan ci li ñuy xaw a rawante ndax étoile bi waxtu mi taxaw dafa am solo ci li ngay defal nit ki kon bëccëg gi ñu jox ko ñetti bis yooyu rek. bu dee guddi gi nag ci koo xam ne day faral di jug guddi di naafila wala muy ñaan yàlla ay soxla yu ko xaw a maanaam ñor lool ci guddi gi mën nañ ko jox lu mel ni altine ci guddi étoile am dafay ñëw 22h mooy 10h ci guddi 22h étoile am dafay ñëw bu demee dina dellu si waat 5h du matin mu bàyyi ko xel baax a baax. bu dee mardi ba tey ci guddi gi nga xam ne ba set di doon àllarba étoile am dina ñëw maanaam 7h ci ngoon moom daanaka mooy waxtu julli timis bi rek kon su demee dina dellusiwaat 2h du matin kon ñu jox ko ñaari bis yooyu rek ci guddi gi moom mu mën ko jariñoo te yàlla tax. bu ñu ñëwee ci maanaam Fatou Gueye comme ni mu ko bindee waaye mooy Fatima kon dañuy wax ne Fatima tabiam safara la Fatima moom tabiam safara la ñu bàyyi ko xel. biddiwam nag di mustari tabiam safara la biddiwam di mustari kon Fatima ñu ngi koy digal mu fonk saraxe laax ñetti ndab wala juróom-ñaari ndab mu di ko faral di def lu baree bare yàlla suñ borom mën na ko dimbali yombalal ko ay mbiram bu baax a baax. bu dee alquranul karim ñu ngi koy dénk mu bind inna a'taynaka al kawsar mu bind saaru bam jeex fukki yoon ak juróom-ñett mu jàpp tur yàlla mi wax 18 bu ko dee jëfandikoo dina tax bépp mbir mu dugg rek yàlla suñu borom mën na koo jàppandal ba mbir ma daal di sax comme ni nga xam ne tur yàlla woo di wax xayyu ni la saxe mu bàyyi ko xel. étoile bi nag bis yi muy taxaw boo jëlee alxames ci bëccëg gi kon
bu ñu xëyee rek mooy njëkk a ñëw taxaw mooy 7 heures du matin 7 heures ci suba si lay daal di ñëw taxaw moom étoile am boobu di Mustari su demee dina dellu siwaat 2 heures ci bëccëg lay dellu siwaat espace yooyu nga dégg nag étoile ñeneen moom moo fi taxaw moo tax bu dee vendredi ba tey ci bëccëg gi dina ñëw 11 heures mu bàyyi ko xel maanaam 11 heures ci bëccëg noonu bu demee dina dellu siwaat 6 heures ci ngoon mu bàyyi ko xel bu dee samedi dina ñëw 8 heures ci suba 8 heures ci suba maanaam heure yi journal yi rajo yooyu noonu di am mooy 8 heures ci suba su demee dina dellu siwaat 15 heures mooy kon xëy na heure bi nga xam ne moom la ñuy entreprise yeeg yu demee noonu di pause kon ñu jox ko ñetti fan yooyu ba tey mën nañ koo jox benn rek fan ci guddi gi ndax xëy na bu dee jigéen it du ñàkk di mën di maanaam jaamu yàlla gi ci aju kon bu dee altine ci guddi ñu jël benn fan boobu 23 heures étoile am boobu dafay daal di ñëw taxaw bu jàllee dina dellu si waat 6 heures bàyyi ko xel bu baax a baax moom nag xam naa bu doon tànn góor bu tànnee koo xam ne xëy na góor goo xam ne tabe xam ngelaw la mën naa baax ci moom faatu fu mu ko fekkoon rek da koy daal di yokk comme moom mi nga xam ne safara la kon ñu jëlagum ñaar ñoom incha allah ñu daal di ñëw ci ñeneen ñett ñi ci topp nag bu soobee yàlla ci beneen vidéo bii nii ngeen xaar ko mu ngi dugg rek daanaka balaa ay minutes yu néew incha allah yal na yàlla def jàmm ak salaam.